asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen waa daayiratu salaam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ñëwoon rek doon leen jottali information bi parce que bëri na ci mbokk taalibe yi ñoo xamee ni boobu ba tey ñu ngi ma doon woo di ma laaj mbirum sëriñ Samba Mbaye waaw suñu borom nag moo defoon ni feet yee tax moo taxoon wax dëgg yàlla koor bi yéex a génn waaye lépp sotti na vol yaa ngi noonu incha allah war na fay jógee alxames àgg Sénégal incha allahu altine ay 1h30 du matin bon loolu taxoon ma ni naa ko dugal ci groupe bu daayiratu salaam bi bu ko defee ñi ma doon woo ñëpp di ma laaj ñu mën koo déggandoo mën koo waajal ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba yàlla na àgg ak jàmm yàlla na ko Serigne Touba teeru salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh